Yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar jeudi 12 septembre 2024 mbir daal dinay xew ci kii di Pape Djibril Fall bi nga xamee ne tey jii dañ ko invité woon fële ca RTS moom mi di Pape Djibril Fall ni ki tey jii ci 20h la waroon a doon mu mel ne nag loole mujjul am li ko waral nag moom mooy ki nga xamee ne moom moo di njiitum réew mi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye discours bi nga xamee ne war na ko amal 20h loolee waral ñu daal di annulé li nga xamee ne moom mooy invité bi nga xamee ne waroon nañ ko invité muy ki nga xamante ne rek moo di Pape Djibril Fall honorable député moom mii di Pape Djibril Fall nag annulé bi nga xamee ne def nañ ko émission bi daal dina koy metti lool maa ngay kaas ak di naqarlu lan moo tax ñu daal di annulé bi la émission bi nga xamee ne moom lañ ko waroon a dalal ni ki tey jii moom mii di Pape Djibril Fall nekk député ci assemblée nationale loolee daal di koy metti lool muy naqarlu rek lu waral ñu daal di nag annulé bi la invitation loolee moom moo ko metti moom mii di Pape Djibril Fall ci loolu sax ci ki nga xamante ne rek moom moo di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye discours bi nga xamee ne doon na ko amal moom nag mujj naa tas li nga xamee ne moom moo di assemblée nationale moom njiitum réew mi daal dina koy tas daal dina nag jàppaat ay élection ci nag 17 novembre ba la ñu jëm loolee la ñu fas boobee la ñu fas yéene def li nga xamante ne rek moom moo di élection législative 2024 yi kon mu mel ne ci diir bu gàtt rek ci la ko président jàpp waaye ki nga xamante ne daal moom moo di Pape Djibril Fall nekk député ci assemblée nationale kon ginnaaw ba nga xamee ne RTS daal dinañ koy invité ni ki tey ji 20h boobee la invitation ñu daal di koy annulé ngir nag discours bi nga xamante ne kii di président de la république doon na ko def ni ki tey ji loolee waral ñu daal di nag annulé boobee la émission moom mi di Pape Djibril Fall kon ma ngay kaas ak naqarlu lan moo waral rek ñu daal di annulé bii la émission nga xam ne waroon na ko def foofee ca RTS.